أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara seen mbokk la Seydina Noohin Kane. ñi ngi baalu xaq ñëpp di baalaat àq ñëpp di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu baal te defal ñu mujj gu rafet. ñi am ay soxla tamit yàlla na yàlla suñu borom saafaraal leen ko. ñi am tawat yàlla na yàlla saafaraal leen ko. ñi nekk ci xat-xat yàlla na leen ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala génnee na mu gënee. tey nag ñu ñëwaat ci buntu bi ñu doon waxtaanee démb mooy lu aju ci wàllu rab ak saytaan. kenn ku ne xam na ne saytaane ak yooyu yàlla dañoo booleeg ñoom ñu dëkkandoog ñoom mooy jinne yi. bu ko defee tamit olof moo koy wax rab ndax olof lu mu xamul rek da koy tuddee ab tur. mooy tax léeg-léeg bu xale bëree solo sax di cëppi-cëppi dañ naan ko yow da ngaa rabe. kon loolu ñu xam ne loolu mandarga la signe la bu nga xamante ne dañ ko tuddee. waaye rab du lenn lu dul jinne yi yàlla da leen a bind ñuy ñaari xeet. benn xeet bi dañoo gëm yàlla benn xeet bi gëmuñu yàlla. xeet bi nga xam ne dañoo gëm yàlla sax da cee am ñoo xamante ne dañoo am caay-caay comme ñun doomu aadama am na ñoo xam ne ay jullit lañ mais dañuy naan sàngara. am na ñoo xam ne dañuy agressé am na ñoo xamante ne dañoo yor jukkoy banditisme. noonu la amee ci jinne am na jinne yoo xamante ne ñi ngi yàq fekk ne ay jullit lañ mais dañoo yore caay-caay. kon loolu nañ ko bàyyi xel. am na ñoo xam ne dañoo foog ne jinne bi yàq yéeféer la bi dul yàq jullit la. ci biir jinne jullit yi am na ci ñoo xamante ne ni ay saay-saay lañ comme ni mu amee ci biir doomu aadama yi. léegi nag dañuy def garab yi nga xamante ne moom lañ faral di joxe te mu aju ci wàllu rab dañ koy bëgg di def par étape. bu ko defee ñu def ko par numéro. bu ko defee démb am na bu ñu andi woon bii danañ ko indiwaat. bu ko defee chaque jour ñu indi benn bu aju ca loola. bu ko defee ka ko bëgg a utiliser mën naa jël di ko def par benn bu ko neexee. bu ko defee tamit ñu bàyyi xel ne képp ku nga xamante ne saytaan daf laa jàpp boo demee ci ay tuuru wala ay xeetu xàmbak yooyu it wax dëgg yàlla du tax mu bàyyi la. te nag da ngay am ak ñoom contrat bi mooy bu dee da ngaa rey xar ren bu déwénee boo reyul xar gaa yi dañ la attaqué waat. bu dee da nga rey ganaar ren boo ko reyul déwén gaa yi danañ la attaqué waat. moo tax delluwaat ci alquran karim bi nga xamante ne alquran moom ni muy def jinne dara mënu ko def jinne. alquran dafay lakk jinne comme ni safara di lakkee caas. moo tax moo am doole. moo tax yàlla ne ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati xijaban mastura. boo jëfandikoo alquran moo xam jàng la moo xam bunt boo ko mën a jaaree da nga am kiiraay sa digganteeg saytaane muy protection bu dëgër a dëgër. tey nag biñ ci indi mooy suratul xijri la. suratul xijri ngay bind. boo bindee suratul xijri aaya bu ne nga def aaya bi muy bëgg a wax yaa maasara al jinni wal insi in istataatum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan. loolu mi ngi nekk ci suratul rahmaani. aaya bu nekk nga dugal ci loolu maanaam suratul xijri fi mu tàmbalee aaya bu njëkk bi boo ko bindee da ngay bind aaya bi mu bëgg a wax mooy yaa maasara al jinni in istataatum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan. nga daal di bindaat beneen aaya ci suratul xijri defaat aaya bi noonu nga koy ràbbalante ba saar bi jeex. nga ubbee ko basmala julli ci yonent bi bu saar bi bu bindee ba mu jeex nga tëjeewaat ko basmala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax julli ci yonent bi boo ko ubbee ñaan tëjee ko ñaan diggante ñaari salaatu ala nabi ñaan gu fa dugg yàlla daf koy nangu. boo noppee nag nga boole ko ak reeni paftan reeni paftan nga koy boole def ko xambu di ci sangu di ci naan. boo ko mënee jëfandikoo nag fukki fan ak ñeent moo gën. maanaam reeni paftan nga koy boole di ko sangoo di ci naan fukki fan ak ñeent. lu baax a baax la ci li nga xamante ne dafay dàq saytaan bu solu nit maanaam saytaane bu dugg nit moo xam daf ko sol feebar moo xam daf koy xabtal. am na ñu nga xamante ni dañ lay wax ne damay def ay masturbation ak yooyu. am na ñoo xam ne saytaan daf leen ni xabtal ci ñuy mooy yàlla maanaam te tayuñ ko. buñ ko defee pare daf leen ni naqari lool. am na ñoo xam ne saytaan daf leen xabtal mënuñu nekk ak seen borom kër fu ñu toll dañuy joteeg moom wala dañuy tongoo bu sa borom ko toogee ci néeg ba yaa nga ca saal ba du ngeen am jàmm. am na ñu nga xam ne saytaane daf leen yàqal ci seen côté wërsëg maanaam lu ñu dugg duñu ca am ndam wala léeg-léeg lu ñëw du taxaw ci seen loxo lu ñu yaakaar dafay tas. am na ñu nga xamante ne sax saytaan daf leen xabtal ba ñu dem ba am envie bëgg a xaru pour bëgg a génn àddina. yooyu yëpp nag ay mandarga la ci xeetu ku saytaan dugg ci sa biir. waaye nag du bëri looy tudd yàlla surtout del bëri looy tudd yàlla yow mi nga xamante nga amee rab bëri looy tudd yàlla
bari looy jàng ayatul kursi fonkal al azkar an nabawiya boo ma ne am ku la teg ci yoon tamit tarbiya la ci yoon jaarale la ci yoon bi nga xam ne dañ ci xeex ak saytaane nga ut ku la ca teg boo la joxee dog nga di ko liggéey bu jeexee dana la tegaat ci yoon ne la jaaral ci yoon bi jaaral ci yoon di nga dem ba mën nga am résultat te doo sonn mais boo defee foo dégg rek daw jëm fa foo dégg ñu ne ay tuuroo nga fa wala nangam nga daw jëm fa koo dégg ñu ne yor na ak guy nga dem sangu ji fa doo masa tàggali ko ak saytaan alquran rek moo ko mën a xeex jële ko ci yow kon loolu moom lañ indi woon tey tënk ko boo gisee rek ñu jël système bi dañuy bañ vidéo yi di gudd ndax bu démb bi presque boo xoolee mat na daanaka ay 40 minutes bu ko defee bu ñu ko defee étape par étape dana gàtt ba ki ko bëgg a jël dana yomb ci moom pour mu mën koo teewlu kon tey xam naa foofu lañ ciy tënk yamandi in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu